يقول أحمد البكي المسلم هنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد البكي المسلم هنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد البكي المسلم هنا له رب الورى ما يرغب. حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم التنزيل بالتسبيح ثم سلامان على من سبها. الله أكبر. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأتقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله الله أكبر. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا طلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ بعد أسقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. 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 الله أكبر.
asalaamualeykum. asalaamualeykum. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla xasa wa jalla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ñu ngi leen di ndokkeel tey jiital ci nuyoo boobu ak siyaar boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem kilifay diine yi ñu ngi leen di jottali kàddu yi sëriñ bi mu tàmbalee ay kàddoom ci nuyoo ak siyaar ak sant ak baale àq tey balu àq kàddoom yooyu nag mi ngi koy teg ci loxol imam loolu imam Murtala mu ak mbooleem ay ima yi ko seqal ak mbooleem daayira yi mbokki jullit yi sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu loolu jàllee sëriñ bi dafa wax ne doomu aadama dafa am lu ko fi indi ba noppi bàyyi ko fi te mooy mu jaamu yàlla te suñ boroom binde doomu aadama noo xam ne fàtte daf koo yomb mu ne saa suñu teewee fii force la occasion la boo xam ne lu mu gàtt-gàtt nañu fàttali nit ñi sëriñ bi neex mi ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen digal ginnaaw bi mu ko digalee boppam ñu sax ci jaamu yàlla te di ko sellal sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dénk ñu ragal yàlla ndax ragal yàlla ci la lépp nekk te bu ñu xoolee xikma ji nekk ci weeru koor bi suñ borom ba mu ñu ko digalee comme na mu ko digalee woon ne jiitu dajaa teg ne laxallakum tattaquuna ndax ngeen ragal yàlla kon ragal yàlla moom sëriñ bi nee na mi ngi ñu koy dénk ndax mooy gën gi lu ñuy yóbbuloo ëllëg wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa te loolu bu ñu seetloo xutba bii ñu doon jàng léegi sëriñ bi soññee na si ay yoon ci biir xutba bi Seydina Umar radiyallahu anhu dafa waxoon nag ne ragal yàlla baax na lool waaye dañ koy ragal ci fàttali ko ay digalam te di ko jëfe tey daw ay jëgal te baaxul ragal yàlla li muy gàtt-gàtt ëmb na mbooleem yiw yëpp ak mbooleem lu nit di bëgg mbokk yi sëriñ bi nee na bisub tey bi bisub feet la bisub mbégte la bisub kontante la loolu sax moo tax suñ borom sàtt ci ñun bu ñu wooree ba ak si fii ñu génne muurum koor jox ko ñi ko yeyoo ndax ñu mën a yëg mbégte mii ñuy yëg kon maa ngi ciy soññee ci képp ko génnewut mu génne ko mbokk yi sëriñ bi nee na bis bi bisub sant la ndax suñu borom moo nu defal xéewal yoo xam ne ab wut te mëneesu ko cee sant ba jot ko te xéewal yooyu bari lool waaye bu ma xéewalu dund amul kenn ci ñun ku am martaba wala maqaama dund mbaa dundal kenn suñ borom doo ngoy dundale te ku ne ci ñun xam nga koo xam ne daaw mi ngi fi woon te ren fekk ko fi kon ñooñee de defuñu dara lu tax suñ borom yóbbu leen ñun ñi mu fi bàyyi tamit defaluñ ko dara lu tax mu bàyyi ñu kon nañu sant yàlla bu baax ci xéewalu dund googu yi mu ñu defal te sant gi nag ñu jëmee ko ci jëfe ndigalu suñ borom yi te bàyyi ay tereen mbokk yi sëriñ bi nee na bis bi bisub yeesal ak ngëm la bisub yeesal ak jaayante la suñu digg ak suñu borom bisub fàttaliku la bisub fàttale la sëriñ bi nag nee na li gën ci li ñuy fàttaliku mooy dee ndax dinañu dimbali ba ñu xam fi ñuy teg suñu tànk ba duñu bew ndax àdduna kërug waraa ak kon la te bokk na ci li saytaane gën a bëgg ci ñun mooy ñu fàtte dee bu boobaa mu mën ñoo xemmemloo àdduna ba mën ñoo juumloo sëriñ bi nee na nañu fàttali ko dee te dee moom mii nag li ci yéeme te metti mooy ña demoon ñëwuñu xibaar ñu la fa am te ñun xamuñu la ñuy fekki kon nañu ragal yàlla te fàttali ko dee nañuy fàttali ko yi tamit suñu mbokk yi ñu àndaloon te nekkuñu fi te di leen ñaanal ndax bis yi wax na ne buñ ñëwee dañuy génn ci seeni bàmmeel di sàkk ku leen defal ñaan kon nañ leen di fàttali ko ci ñaan mbokk yi sëriñ bi nee na weeru koor wii ñu génn dafa am lu ñu ci suñ borom doon digal am lu ñu ci doon tere aw weer nag boo ko entraîné dara war naa mokk julli yi war naa mokk ci mbooloo yeewu fajar war naa mokk sàmm suñu làmmiñ war naa mokk muñ war naa mokk loolee ñu doon jàng ci weeru koor gi nag dañ koo war a tari ci yeneen weer yii waaye waruñoo ne weeru koor jeex na rek ñu daal di ci yem sëriñ bi nee na ñu koy fàttali bu baax a baax mbokk yi sëriñ bi nee na nañu bañ a waru ci àdduna ndax àdduna kër la goo xam ne saxul diir bu gàtt lañ fiy nekk ku nekk ci kër goo xam ne saxul te diir bu gàtt nga fay nekk da ngaa war a bàyyi xel sa bopp bàyyi xel kër ga nga jëm ndax kër ga nga jëm mooy kër gay sax këruk àllaaxira mooy kër gay sax ku ne ci yéen ñi mën naa liggéey atum yàlla ñu di ko waaye bu toogoon ñaari weer yu mu liggéeyut rek boo watut ab dundam mën naa jeex
waxuma laa nag kër gee ñu jëm ndax bu ñu deewee suñuy jëf dagg na lañu liggéeyoon fii lañ fay yóbbu lu mu bari bari tëddaay ba yàgg na yàgg boo xam ne duñu fa doy kon nañu góorgóorlu tey bàyyi xel loolu bu baax a baax sëriñ bi nee na àdduna mii kër gu ñàkk solo la moo tax sëriñ Tuubaa daan wax naan bu ñu jaay suñu leer di ko jëndee ak lëndëm laa tastari dunya bi uxra ya fata man baaxa nuuran bi dujaa fa sa yandam mbokk yi sëriñ bi nee na nañuy bàyyi xel suñu borom te di ko ragal tey xool li ñuy yóbbuloo ëllëg ndax kat yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa tanzur nafsun maa qaddamat li ghadin mbokk yi képp ku bëgg texe ëllëg war naa góorgóorlu ci julli yu juróom te di ko sàmm ak i xàqam góorgóorlu ci woor te di ko sàmm di saraxe di jokk ak bokk di rafetal digganteem ak nit ñi ndax dund gi lu gàtt gàtt la mbokk yi sëriñ bi nee na bu ñu amee juróom yii nañ ci profité def ko balaa yeneen juróom di ñëw ndax ñoom ñaar ñoo ànd comme ni ko yonent bi waxe woon ci hadis ba juróom yi moo di bu ñu amee wér nañu gaaw jaamu yàlla balaa wéra dee bu ñu nekkee waxambaane nañu gaaw jaamu yàlla balaa màggati ñëw bu ñu amee alal nañ ci defal yàlla nañ ko def ci yoonu yàlla balaa ñàkk ñëw bu ñu amee jot nañu gaaw jaamu ci yàlla def ci lañ ci war a def balaa ak jota dee ñëw ku nekk di dund na nga góorlu balaa ak deewa ñëw ndax yii yëpp dañuy tàqaloo boo ci gis rek na nga xool morom ma ndax mi ngi ñëw waxtani moo xam san xubay dal xam si kama bihi amara xayrul insi mbokk yi nañu bàyyi xel fii jamono toll ku ne ci ñun yaa ngi dégg ci sa nopp loo xam ne defe woon nga ne jamono du dox mukk ba am nopp dégg ko mu tasaaroo ci suñu jamono lool ba far sax mujj di actualité mooy xew-xew yi jamono te dara waral ko lu dul ay jikko yu ñaaw bu ñu xoolee crise yi am ci àdduna bi bari na lool waaye ñun day mel ni bi ñu ci gën a yitteel te tubaab yi orienté ñu fa mooy crise économique ba ñun ñëpp sax moo ñu gën a tiital te moo ne mbooleem crise yi am na bu làqatu ci suuf boo xam ne moo koy jur muy crise de valeur mbokk yi lu ñu dal jikko yu yàqu moo ñu ko yóbbu te yonent bi dafa waxoon ne dañ maa yónni ngir ma mottali si jikko yu rafet yi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq sëriñ bi sax da ko daan ñaan waxat lanaa makaarimal axlaaqi maa taxaabun bila safar waaye bu ñu xoolee li xew ci jamono ni ñuy yàqantee li xew ci jamono nit ñu melee ne nit ñu xabtal rek ñu jëm ci jikko yu ñaaw di ko suuxa ba mujj sax mel ni mooy dëgg am ñoo xam ne sax moom lañ far def ab liggéey ñu leen di promouvoir di leen may nit ñi di leen gis ba mujj xale yi def leen ñooñu ay royuwaay mbokk yi sëriñ bi nee na loolu nañ ko bàyyi xel lu ñaaw la te nañ ko jéem a génne ci suñu diggante ndax ku ne ci ñun ab sàmm la te bis dana ñëw ñu taxawal ko laaj ko la mu doon sàmm te dara jiituwu ci ak njaboot dañuy wax ne ku bëgg a xam sa ëllëgu réew nu muy mel xoolal say gone may laaj ndax ñun suñuy gone nii mu mel dal na xel ci suñu ëllëg man de déedéet dalul sama xel ndax gone yoo xam ne li ëpp ci seen temps ñu ngi koy jeexal ci yoo xam ne amul leen benn njëriñul àdduna te du leen ko amal ëllëg mbokk yi loolu mat naa bàyyi xel l'islam mooy suñu diine yonent bi mooy suñu yonent alquran mooy suñu téere nañ koy jàng di ko jàngal suñu njaboot buñ bëggee mucc ci yi di ñëw ndax ñi ñu jàmmaar lool am nañu doole am influence boo xam ne amul wenn lay wuñ mën a dox suñu diggante ñun lu dul dellu ci yàlla suñu borom delloo ci suñu njaboot mbokk yi bis boobu yi nga xam ne suñu borom dinañu taxawal ci kanamu jaam ñëpp di ñu laaj responsabilité bi mu gàll woon ci suñu kaw bu fekkee ne digal nañ ko suñuy njaboot ba noppi nekk ca bu boobaa adxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaruuna lay doon waaye bés bu fekkee digaluñ leen ko musiba la ndax ku seen sa morom di nga daw te mooy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yàlla nañu yàlla musal ci booba leen bis ci mbir mu mel noonu mbokk yi du ma daaneel sama kaddu te soññante wuñu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nii ñoo am njàngaleem leer lool muy buntub yërmande yàlla di buntub njëggal di buntub xéewal nañ ko fonk te jàpp ko suñu fukki loxo nan lañ koy fonke mooy jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem lan mooy ay ndigalam mooy li yonent bi doon digle doon ko tere loolu la doon digle doon ko tere kon nañu ci góorgóorlu bu baax a baax a baax nañu baalante ak nañuy jéggalante nañuy siyaarante nañuy yéenante jàmm ndax loolu mooy meloo ab jullit mooy mbokkam bu ñu xoolee fii àdduna toll lii di xew ci Moyen-Orient jullit ñi mat 1 milliard bu toog amuñu benn kàddu bu dul toog di seetaan loolu lu doy waar la suñ borom teral ñu bépp teraanga ba àgg ci ne walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin jox ñu pétrole jox ñuy ndaw jox ñu gëm jox ñu lépp ñun ñu topp ay détails
kii def na lee kee def na lee ba ñunu neen ci suñu biir ñun jullit ñi ñooy ay noonu yi nga xam ne ñoom lañ waroon a jàmmar loolu profité lool yi buñ dalee ci kii kaw tay bu subaa ñu dal ci kaw kee xool leen at yii ñu génn rey nañ lu ëpp 40 000 jullit ci Palestine kenn yënguwut moo ne reyoon nañ fi ñetti nit ñeent fii ci France adduna bi yëpp di mars loolu li ko waral mooy ñun ñoo melut nañ war a mel kon bu ñu dajee ci jotaay yu mel nii bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy def suñu bopp benn ñoo bokk penku bi bokk koor gi bokk jullit yi julli juróom bokk lépp loo xam ne mooy ponk lislaam kon benn lañ yi nga xam ne ñooñu wuutale bokk dañ ma bàyyi ay détails nañu jël détails yi teg ko fii xool li ñu bokk ba ñu jënd ko ba noppi doon a jëm ci détails yi maa ngi jéggalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah maa ngi siyaare waat imam di siyaare mbokki jullit yi fi teew yëpp di leen balwaa te di leen banaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha naan yii mu naan mu àggale ko jàmm ci biir naan yooyu laay dugale sama kàddu ci bii ci suñu ginnaaw ndax benn la ci ay naalam nañ ko fonk te def ci suñu alal ba mu mel ni mu war a mel wasalaamu aleykum yaqulu ahmadul bakiyul muslimu hanalu rabbul wara ma yahabu yaqulu ahmadul bakiyul muslimu hanalu rabbul wara ma yahabu yaqulu ahmadul bakiyul muslimu أنا له رب الورى ما يرغب حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم التنزيل بالتسبيح ثم سلامان على من سبها في كفر الأساد تسبيحا سبا